dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat maam jaara lii naa ne ak cant war na bu baax a baax nag alhamdulilahi rabbil alamin li nga xamante ne sëriñ Cheikh xalaat nga joxaat seen doom yi joxaat gone yi ñu organiser lii nga xam ne yow yaa ko féetewoo waaye yàlla def ci ndam lool ndax mënee nañ ko lool kon nag sant yàlla lool lañ ciy def foog naa thème conférence bi moo doon Minanul Baaxil Xadiim def nga la ci ngeen doon wax li nga xam ne daanaka jot naa ko fekk rek moo intervenir suñu Ahmadou Mbacké mi muy leeral ndax loolu daf cee am solo lool ndax yàgg na maa wax bari na ñuy def référence ci Minanul Baaxil Xadiim te fekk na sax liiruñu ko wala bu ñu ko liiree dégluñu ko la ci ëpp sax booba bañ cay def conférence bu nañu ko war a liir ndax daanaka booba téere bi naal bi ci nekk booba ñu baree bari liiruñu ko ba coono ba ca war bañ di ko liir defuñu ko woon loo tax lii naa ne lu mat te defaat feneen la ndax mu gën a mën a leeral loolu mën nañ cee xalaat sëñ Cheikh foog naa ne mas naa lay wax bu ñu demee ba sëñ docteur mi doon na wax lu jëm ci affaire tarjama bi xalaat nañ bu ñu ko defee ba mu àgg ñu def lu mel noonu journée Cheikh Amadou Bachir boo xam ne nii téere bi rek la ñuy waxtaane def ko ci région yi def ko feneen ak feneen loolu foog naa luy am solo la lii tey wane na ne ñëpp nga soxla woo xam ñëpp ndax téere bi maanaam téere lu man di xew téere intellectuel la sëñ bi da koo bind ngir borom yi xam-xam leeral na sax junj gi ba yenn yi boo ko bëggee da ngaa dem ci tóob sëñ mat laa bu joo wala nangam nangam nga xam ne kon téere xam-xam la téere intellectuel la bu xóot a xóot bu ñu ko waxee yow nag leeral nga ko bu baax loolu xaj na ni ko defee talxiis foog naa ne docteur yaakaar naa ne dina dégg ci loolu lool ndax wane ne importance bi téere bi am ndax vraiment génne nga ko loolu nag lu am solo la ci domaine yëpp kon nag loolu it yaakaar naa ne am na benn yoo ci wax yoo xam ne dañ ci tenir compte bu baax li nga ne woon mënoon nañoo dem bay génnewaat xam-xam yi ci nekk am na côté fiq boo xam ne dafa laaj taamu seetaan ko am na domaine yu bare bare ba ci domaine adab yooyu yëpp xaj na mën nañoo dem ba ay nit jël ko ay thème yu nga xam dañ ko def bi ngay wax ne da nga cee boolewutoon xadis waaye ci mujj andi nga ko ndax loolu dafa am importance ci téere bi ba nga xam ne yéen ñi nekk ci domaine u xam-xam gis ngeen ne xadis dëgg daanaka dutuñ ko jàng ci majaalis yi loolu taxoon ma xalaatoon bi ñuy édité waa téere bi ci même ci édition yu jëkk yee sax ñu def génne mboolem xadis yi nga xam ne Cheikh Amadou Bachir génn na ko bel ko def ko mulxaq ci téere bi ba nga xam ne ëllëg si biir dana jàpp ndal kenn ku bëggoon a xam xadis yooyu xëy na loolu waaye gannaaw bi dabaatal nga ko wax ko loolu lu am solo la moom itam ndax bi ñuy def taxriij bi sax bari na te moom itam xam na ci dara ay yum junj wala ay xadis yoo xam ne nii daanaka téere yi nga xam ne moom day def ishaara di ci def yooyu daanaka amatul junj ko looloo tax nag kon mu gën a am importance ñu génnee te xadis yu bare ngi ci donc xam xadis génne woon loolu jar na sax def ko sara ko génne ko ñu nga xam ne day ànd ak livre bi ñu di ko mu nekk espèce u mulxaq loolu lu am solo la li am solo daal mooy ne ku teewee jataay bi moom da nga am ak dégg gu yeesaat gu leer
ci Minanul Baaqil te loolu mooy li am solo foog naa loolu lañ ci jublu woon kon nag wax dëgg yàlla def nga ko defin bu rafet woo xam ne nii moo tax ma naan yaakaar naa docteur dana ànd ak yow ci loolu lool ndax ni nga ko gën a leerale xaj na dana tax ñaari yëf ñu baree bari gën a xemmem ci seeti téere bi waaye itam ñu bari ñu nga xam ne jàngoon nañ ko danañ ko gën a dégg dañ gën a dégg téere bi ci boppam gën a dégg Minanul Baaqil kon nag li nga def lu am solo la jërëjëf sëñ Abo moom xam nañ la ci liggéey bi ci waxtu wu ne kon nag effort yi ngeen di def ñun ñëpp suñu ndam la ñi nga xam ne nooy seen i bàyyi di seen i liggéey suñu ndam la ndax ku dem ba nga xam ne yéen a ngi fi ci wetu xam-xam mooy mën naa ne mooy sëriñ cëru sëriñ Basiru ngeen nekkee ci na ngeen ci nekk ba gone yu ndaw yi fekkaat leen ci loolu sant yàlla la moo tax ci njëlbéen bi ma ne li ñuy tàmbalee mooy sant yàlla ci lii kon nag sant nañ leen bu baax a baax sëñ Cheikh nii nga ko defee jiital gone yi ànd ak ñoom ci liggéey bi gën leen a wan yow te yàlla dogal alhamdulilah ñu mën ko loolu xaj na bu du woon occasion bu mel nii sax loolu du feeñ loolu tax occasion bu mel nii baax na ci lool seen taxawaay ak seen kii ñu jiital seen bàyyi ànd ak ñoom ci liggéey bu mel nii loolu muy lu nga xam ne jàpp naa ne lu war a continuer la lu am solo la xanaa li may kii rek wax ji dutu bari waaye dafa mel ne Abdul Hakim am na lu mu ci wax ci ndax loolu naroon naa cee wax ak docteur ci affaire talxiis yeeg nangam jàpp li Abdul Hakim wax laa gën a jàpp ndax téere bi mu koy bind da ko doon bindloo comme xattaat te ku liir téere bi après sax daal di xam ne daal di ciy gis yi nga xam ne am na naqs ci moom ndax bi muy àgg la fi sëñ Bachir di jógee kon toppaatu ko waaye boo gisee axta nax yi bari yi ci nekk loolu tax daanaa wax sax ku mel ne ñenn ñi bu ñuy waxee ma ne leen xanaa da ngeen a jàpp ne kon biñ koy defaraat daal nga xam ne ñenn ñi même buñ ci gisee yàq duñ ko nangoo defaraat man leen xanaa da ngeen defe ne borom ko def ki def téere bu may bii kay di def axta nax bi kon nag loolu nga xam ne kon mustawa boobu nga jàpp ne mën naa def talxiis yow mu ne amoon na ko ndax feeñ na ci masque yi lool bàgg ci lool xaj na léegi sax tane na kii waaye biñ ko jëkkee tàmbali daanaka man mi am naa at ànd ak nit yoo xam ne ni avant sax may dem keer yoo xam ne ni loolu lañ doon seet bindaat daanaka yenn yàq yi loolu waaye li wóor moom baatu talxiis bu ko waxee jàpp naa ne xaj na ni ko Abdul Hakim waxee lay war a doon waaye téere bi sëñ bi daf ko doon jox muy bind dañ ko daan jox li nga xam ne moom lay war a bind yow mi yan mu di ko bind bu dindee dellu siwaat ko ñu joxaat ko noonu la ko sëñ Bachir doon kon nekk ko bu talxiis amee xaj na sëñ Bachir moo defal boppam talxiis te kooku sax ne ko ki nga xam ne moom moo defarul téeréem sañ naa seet nu mu koy defaree waaye moom naar bi moom defu ko lu man di xew moom bind lañ ko ci doon def loo te itam argument yi Abdul Hakim andi yëpp wane na ne sëñ Bachir da ko doon bindoo di ko fay te itam yéen ñëpp ñun ñëpp xam nañ ci aada ni mag ñi apprécié woon mbirlum naari gànnaar yi loolu sax mujj na nekk handicap ndax suñu wet gii miinuñu jàng mbindum naari gànnaar loolu li gàllankooroon téere bi sax ci ñu bari man koo liir loolu ci la ba ak yàq yu bari yi nga xam ne moo ci nekkoon ndax masque yi loolu waaye diir bi ma fi nekk ba bi may dem diggante boobu lañ ko commencé bind luwaat te loolu yàggut mu jóge fi nga xam ne kon naar bi amutoon du ñu di ko jox muy bind kooku moom bu wóor la leen baatu talxiis bu ko ci indee soit mu juum ci kii bi wala mu waxee ko noonu waaye du caagee ni téere bi la doon def talxiis te jàpp naa ne même moom bu ko bëggoon sax munu ko ndax loolu ni ñu koy xamee rek ci lim bind bari na yàq lool yoo xam ne ni yaakaar naa ne bu àggoon foofa du demee noonu te bari na yàq lool xañ na léegi feeñatu ci waaye ku dem ca nusxal asliya yi
bu naar gànnaar bi da nga gis yàq yi ma leen di wax yàq yu bare yàq axta naxwiya ay baat ay lu ne am na ci yoo xam ne nii bu njëkk noonu la ko nit ñi daan jànge def war a noonu la loolu sax bari na ñu nga xam ne xëy na seen interprétation ci téere bi looloo ko andi looloo tax defaraat bu njëkk ga son nañ ci loolu même avant may dem Caire ba nga xam ne moom itam damaa dajoon benn comité ñu di ko def pour taxriij bi ak yooyu waaye son nañ ci loolu mu doog a mel nusxa boobu nga xam ne au moins mooy bu njëkk bi nga xam ne ñëpp mën nañ koo liir mooy beneen bi loolu nag après ci la yeneeni nusxa am na nag bu Abdul Hakim di wax buñ mas a bind boobu moom mosuma koo dégg waaw boobu moom xaj na ku gëstu mën naa da nga ci am dégg waaye bu njëkk beneen bu naar gànnaar bind ma dégguma ko xam naa ne daal liñ ci gis moom mooy mbindum sëñ Bachirum téere bi waaw téere bi nag gàllankoor yu mel noonu mën na ci am ci bu njëkk bi ñu ko joxee sëñ ba Kebe moo ne ko Ndar te lu baree bari manqué ci wax nañ ko ci la commencé waat loola xam naa ne bi mu koy indi gëw ma ne indaale nusxal asli ba man sax jéem na maa topp boobu bañ ko jox ba mu ko basé jéem naa koo topp ci matbaa bi nekkoon Ndar waaye xam naa waxtu woo fekk na mu dem fekk na amatuñ jeexit yooyu da boobu foog naa ne dañ koy kii plaquette yi dafa mel ne lañ daan def waaye boo fekk na mu dem lu man ni xew téere bi moom bari na ay yooyu waaye daal li am solo mooy jàpp ma ne baatu talxiis bi bu ko waxee dafa jublu ne dañ ko koo jox pour mu def talxiis téere bi jàpp ma ne am na waaw looloo tax lii Abdul Hakim wax laa gën a jàpp ndax diggante bi itam dafa gàtt sax nag diggante yi nga xam ne moom di furudul rek ni ko ñi nga xam ne man loolu nee naa fekkewuma ko waaye li nga xam ne ñi ko fekkee wax nañ ko bu ñu xëyee sëñ bi Bachir day xëy jox ko mu bind après ñu delloo si ko mu joxaat ko beneen jus ci mbind mi waaye du lu moom lu nga xam ne moom da koo jox muy te itam dafa mel ne docteur xaw ngaa junju ne ay notes yu mu daan jël yu bëree bëri ci temps yi sëñ bi loolu mu am na mu alif bu ne day jël ay notes waaye téere bi basé wu ko ci dajale notes yooyu wala jox ko mu di ko talxiis xaj na loolu lañ ci jublu waaye déedéet téere bi da ko taalif carrément waaw basé ko rek ci notes yooyu moo da kuy taalif ku ne da nga koy basé ci ay yoo jël ay notes ay kii ñi nga xam ne ci livre bi koy jëndi bu dee sëñ bi yenn yi ci ñi ko nettalee yenn yi nangam ak nangam waaye méthode scientifique bu wóor la ko jaar waaw li ma bëggoon a wax ci kooku rek mooy côté talxiis bi moom jàpp naa ne sax mënut a am waaw ndax d'abord sëñ bi andi ko woon pour mu corriger ko téere bi da ko andi woon pour mu di ko te leeral lañ ko sax fay gi mu andi ko mu di ko bindal téere bi ndax booba yàkkamti na téere bi loolu la yàkkamti googu lu ci am solo la waaw yàkkamti na téere bi loolu tax juste yenn yi sax xam naa ne ci mujj gi mën naa am yenn yi feeñutoon àggagut ci yoon xaj na àggutoon ci kii bu mujj bi mu jox ko ndax daanaka foofa la xaw a yem loolu tax yenn yi itam comme ni ko Abdoulaye Kay waxee lu am solo la def na ci baax bu am solo yenn yi ci biir la réere waaye yu ci bari ci yi ngi kii itam ñun ñoo ko indiwaat te itam di gën a doy kiimaan ñu ngi ko jëlee ci nusxa bo loolee ñi waxoon ne te noonu la demee la nga téere bañ mollu woon Ndar bi mu ñëwaatee nusxa benn képp moo ci des ba nëga ni mooy nusxa bi nga xam ne man sama mbind ca nekk mu doon ko wax du muraaja am na foog naa ne am na ko jàpp ku baatu muraaja déedéet muraaja man dama ko doon comme boobu bët yi xaj na kii mënut a nekk di corriger boobu di bind man day wax bu ma liiree mu wax yàq gi ma bindaat ko yàlla def na nag nusxa boobu mujj def yu bari nag yu delluwaat ci téere bi yu ñuy def ci boobu lañ ko gisewaat ba ci li manqué woon ci gànnaar ji am na lu ci feeñ boobu la feeñewaat am na beneen bu nga xam ne fi muy waxee junjee ci bi ñuy dem Mauritanie te muy junju ci
ki tuuboon ci moom ku sant ka Faal te yaayam aaye woon ko mu bokk ci ñi doon dem foofa la booba yem waaye joxoñ baa nga ca waaye joxoñ boobu ñëwut ginnaaw bi gis nañ ko mu ngi ci téere bi léegi waaye yooyu yëpp mi ngi jëlewaat donc ko jëlewaat ci téere bu njëkk ba li nga xam ne moom lañ doon móol te yenn ni des yi même ay alphase sax yu nga xam ne xaj na ay yàq la woon fee gis nañ ko yoo xam ne nii ci téere ba la jógee waaye yàlla dogal na benn nusxa booboo ci des waaw nga xam ne kon noonu la amee njariñ ndax kuy def muraaja yenn yi da ngay dajale lépp lu nga xam ne luñ ca bind nusxa nangam ak nangam loolu lañ basé woon bu mën a génne yenn yi waaye ba tey nag am na ci lu nga xam ne moom génnut lool yaakaar naa ne itam lu mujj li muy shahadaat yi yaakaar naa ne loolu itam am na lu ci nekkoon ci naar gànnaar bi effectivement waaye yaakaar naa ne àggutoon waaw noonu daal la demee te lu mat loolu tax li ma doon wax léegi lu mat a continuer la di ko étudier di ci waxtaan ndax dana tax xeeti yooyu yëpp di gën a leer di ci def ay baas buñ ci gën a def ay baas yooyu di gën di feeñ ñu gën ko mën a teg ci ay lu ci safa mawdu ay daal mooy gën a ëpp solo loolu tax Abdul Hakim alhamdulilah waxam ji am na solo loolu wax dëgg yàlla ndax yu ci bëree bëri yooyu muy leeral ci naari gànnaar yi ak diggante yi mag sëñ Bachirou loolu waaye surtout ci li mu wax ci wetu talxiis kooku moom talxiis bu ko waxee bu ci jubloo loolu itam am na leneen lu mu ci jublu waaye du ceegee ni loo tax li mu wax moom laa gën a d'accord ci ne loolu la ci jublu ci baatu talxiis déeri bi déedéet kooku moom c'est sûr wóor na ma ne du loolu moom kon nag bu ko waxee xaj na ni mu ko interprété mu gën a wóor ndax moom ab diir ba yàggut lool te dafa ñëw ñu di ko jox muy bind te loolu lañ ko jox lay basé waaw loola nag après nag moo bind di maas ñoo tax yàq yi bari ci sëñ Bachir jotoon àgg ba man koo defal muraaja bopp nam doon tàmbali bële nga xam ne ba mu ko commencé gis ne loolu du sotti mu bàyyi ko bii itam yaakaar naa ne bu fekkente ne amoon na temps xoolal ko boppam dana ci dindiwaat yu bari wala dana changé waat yu bëree bëri ci biir ci surtout sax mina naxiya naxwiya ndax loolu yi rafa ko yi ku seet téere bu njëkk ba da nga ci gis yoo xam ne sax da nga daal di xam ne kii du woon kuñ joxu téere pour mu borom xam-xam bu nga xam ne da ko doon war a topp mën naa ne wala mu di ko def topp rek déedéet nekku ci bindkat la woon da ko doon bindee te noonu ñëpp xam nañ ne itam kilifa yi booba niñ amee kii ci mbindum naar gànnaar kaamilum naar gànnaar yooyu lu amoon solo la xam naa loolu tax kon mu woolu woon ko doon ko bindloo waaye yaakaar naa ne bindkat képp la woon bu nga xam ne léegi feeñal na ne non seulement loolu waaye bindkat bu ñu doon fay la waaw waaye li ci am solo daal mooy lii lu am solo loo xam ne lu mat a continuer la lu mat a encouragé itam ñiy def ay buxuus domaine bu mën doon ndax sëñ bi livre bi ni nga ko waxee dafa yaatu te lépp nekk ci mu junj ci lu bare wax ci lu bare te lépp da koy basé ci xam-xam kon nag yi ci leerul wala yi ci gàttal kooku moom dañuy continuer waat rek ñu ngi def yu baax ñu di ci gën a waxtaane waaye munaqasha yu mel nii tarx yu mel nii loo tax conférence bi yaakaar naa ne musuma fekkee fu ñu waxee ci minanul baaxi xadim bu leera nii bu amee solo nii kon nag loolu maa ngi leen di gën a encouragé doxin woowu ñu continuer ci di ci def ay wax di ci waxtaan itam lu mel nii xam ne xaj na mas nañ koo def waaye bii daal xam naa ne gëw ma ne mas naa amee nii kon nag lu mat a continuer lu am solo la lu am njëriñ la lu amal njëriñ nit ñi la lu amal njëriñ ñun ñi nga xam ne ñu koy déglu lañ waaye lu amal njëriñ ci liggéeyu téere bi la bokk kon nag noo ngi leen di sant bu baax a baax jërëjëf kon nag docteur daanaka yaa ko tàmbali
kon nag ni nga ko waxee rek mu nekk émile bu xam ne ñu bari danañ roy ci loolu ndax domaine yu bari mën nañ cee def baas waaw comme ni nga ko waxee kon nag yaakaar naa ne itam ñu bari danañ la ci roy ba ñenn ñi def ci seen doctorat ñenn ñi def ci yenn bu xos yenn yi te dafa mel ne mi ngi tàmbali ndànk-ndànk kon nag jërëjëf yi mi nga xam ne yaa ko tàmbali te muy tàmbali bu am solo lool bàgg ci noonu bu nga xam ne gën naa ku ko jàng ku ne da nga gën a xam da nga ko gën a dégg dana la gën a leer da nga gën a xam nooy boo fekkente rek ak moom itam baaxis la dana gën a xam nu muy xoolee waa téere bi nu mu ciy jàngatee kon nag jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax a baax Ahmed si wax lool leeral na téere bi wax dëgg yàlla gën naa tax kenn ku ne xemmeem seetaat téere bi ba mën a xoolaat Minanul Baaqil Qadiim te loolu rek doon amee jëriñ jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan ñu tàllal. dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat mam jaara ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat mam jaara